dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. ayatul kursi baa ngi noonu ci télé bi mu ngi noonu Siraaji jàngal ñu ayatul kursi ma doog a waxtaane ayatul kursi bismillah Siraaji Sall aywa a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim oriental ma micro bismillahir rahmanir rahim Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'xuzuhu sinatun wa laa nawm lahu maa fis samaawaati wa maa fil ard man zal lazii yashfa'u 'indahu illaa bi-idhnihi ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi-shay'in min 'ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu as-samaawaati wal-ard wa laa ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwal 'aliyyul 'aziim. Baarakallah. ayatul kursi bi muy wàcc ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jibril moo ko indi comme ni mu indee aaya yëpp Cherif xamoo ni Jibril bi muy ñëw ci yonent bi première leçon Iqra boobu na bee ngi ci 40 ans dernière leçon bi muy indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ni al yawma akmaltu la ñii ni wattaqu yawman bu mu ci doon bu ne boobu yonent baa ngi ci 63 ans waaye da ci am aaya yoo xam ne seen doole dafa waral bi ñuy ñëw dañu leen escorté aaya bii da ci bokk ayatul kursi yu bi ko Jibril di indi ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko ni Jibril nañ la escorté escorte la demee dafa am 70 000 malaaka côté ndeyjoor 70 000 malaaka côté gauche 70 000 malaaka côté droite 70 000 malaaka ci gannaaw 70 000 malaaka ne ci kanam Jibril ne ci digg bi ñu dar ko mu jëm ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne lu xew mu ne aaya bi gën a màgg ci aaya alquran yi moom laay wàcce ci ki gën a màgg ci mbindeefi yàlla yi muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ayatul kursi yi aaya la boo xamee ni dafa bari doole Ubay ibnu Kaab nee na dama jàpp benn jinne bi ma jàppee jinne ji ma génne jaasi mu ne ma man jinne du ma man jinne jaasi du ma rey ma ne ko waaw lu lay rey mu ne ko bis bu jot nga romb ko xanaa xamoo ni yéen a ngi benn aaya boo xamee ni bu ngeen ko jàngee 70 kër côté droite bu ñu ko jàngee fii ci 2S 70 kër côté gauche kanam ak gannaaw benn seytaane du fa jege mu ne ko boobu ban aaya la mu ne ko ayatul kursi yu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum war dañ koy jëfandikoo tuuti. ayatul kursi boo gisee mag ñi fa tabaarakallaahu fonk ko wax nañu ni ayatul kursi yu képp kuy def booy génn sa kër jàng ko booy dugg sa kër jàng ko doo ñàkk dépense te tamit liggéey njibar du man ci yow dara jarul takk ndomba déedéet jarul takk téere déedéet jarul sangu déedéet xoolal fexeel ba assuré saa booy génn sa kër ayatul kursi yu booy dugg ci kër gi booy génn jëkkal a génne sa tànku ndeyjoor jàng ayatul kursi yu booy dugg ci kër gi jëkkal a dugal sa tànku ndeyjoor jàng ayatul kursi yu képp ku koy def ci sa kër ala kulli xaal dara du man ci yow dara te dépense du la të ayatul kursi aaya la boo xam ni fa tabarakallahu suñu borom subhanahu wa taala da ci kañ boppam tawxiid la ba jeex tàkk imam Pape Samba wax na ko moom dafa ñëw rek daal di ñuy résumer fa tabarakallahu lépp waaye boo jëlee suñu borom xam nga yàlla am na 99 tur lu ba bis bu jot lu bare bari dinaa koy jàng waaye 99 tur yi da ci am tur yoo xamante ni suñu borom boo ko ci ñaanee da lay nangu yonent bi ba ñu ko laajee ni ko waaw tur wi nga xam ni ku ci ñaan yàlla mu nangu automatique ban tur la dani seet leen ko ci allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak bopp Ali Imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak suratu Taha wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum moo tax mag ñi ne hayyul qayyum mooy tur wa yàlla subhanahu wa taala jël ko mu ne ci saar bi gën a gudd ci saari alquran yi muy suratul baqara alif lam mim dalika alkitaabu mi ma doon wax léegi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ci xeeti nit ñi am doomu aadama yi mooy ñu baax a baax ñi ak ñu bon a bon ñi ak ñu bon ñi ñu baax a baax ñi mooy alladina yuminuuna bil ghaybi ba mu àggo ñu bon a bon a bon a bon ñi mooy wa min annaasi man yaqulu amanna mooy naafiq yi ñu bon ñi nag mooy ñi weddi yàlla rek inna alladina kafaru ndax naafiq boo gën a bon ab yéefar
te looloo bari léegi mudabdabina bayna dalika laa ilaha haulai wala ilaha haula mooy ni ko xale yi di waxee fa tabarakallahu mooy ñoo xamante ni bu leen neexee weex bu leen neexee ñuul yàlla subhanahu wa taala jël aaya bi mag ñi lu waral ñu ci ñu di ko ñaanlu dégg nga sa maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala nee na nan la ko waxee maam Seydi Hadji Malick nee na fa yaa hayyu yaa qayyum déedéet fële muy wax wa suratul ikhlas zi tamjid la ko jiitu rek wa faadam ad'u bi bismillahi wal masani wa ayatil kursi zil maani wa suratul ikhlas zi tamjid wa faaza man mata ma'a at-tawhid wa man da'a bi zi ala al-yaqin yujab bima rama min al-matin kon yow loolu nga ñu dajaleel indil ñu ko ad'u bi bismillahi wal masani bismillahi comme mam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu xam na ni werante daa am te bismillahi daa bokk fatiha am bokkul fatiha bu nee rek ñaaneel fatiha dina am ku ñaan bàyyi bismillahi mu ni man damay ñaane bi bismillahi mooy bismillahi arrahmani arrahim wal masani mooy sab'ul masani muy fatiha wa ayatul kursi ak ayatul kursi zil maani du mu noonu bi nga xam ne mooy borom maanaay wa suratul ixlaas zi tamjidi ak suratu qul wallahu ahad muy suratul ixlaas mi borom tedd nga mam Seydi Hadji Malick ni wa man daa wa faada man maata ma at-tawhidi wa man daa bi zi ala al-yaqini yujab bi ma rama min al-mati loolu rek laa soloon mam Alaaji Malick ni testé naa ko nattu naa ko bi ma ko nattoo ba nattu ko gis naa ni wa man daa bi zi ku ñaane yii fatiha ayatul kursi l'ixlaas ku ko ñaane te bi ngay ñaan nga am certitude ci ni li may ñaan dañ ma koy nangu mooy nga imposé ni dañ ma li may ñaan day am mooy wa man daa bi zi ala al-yaqini nga def ko ak yaqin mam Seydi Hadji Malick nee na yu jab bi maa raama mais li nga ñaan yàlla da koy def waaye nag na fekk nag fa tabaarakallaahu la mu bàyyi ca biir mooy nga mel melokaanu ku war a ñaan na mu war a mel lekk lu baax wax lu baax sa xol rafet boo ko ñaanee yàlla nangu. amul wérante. ayatul kursi dafa mel ni allahu mu ngi tàmbalee ci lafdul jalaal mooy turu yàlla bi nga xam ne subhaanahu wa taala tur yëpp ay dàkkantal la arrahman mooy xéewale ku ko mooy yërëm bépp mindeef arrahim boo nee alghaffar mooy jéggale boo nee shakur mooy ku bari luñ koy sant boo nee alimul ghaybi mooy ku xam kumpa waaye bu ñu la laajee yàlla subhanahu wa taala nan la tudd turam neel allahu est-ce que moo tax kenn mënu ko changer déedéet boo nee boo bàyyee lépp muy allahu boo dindee liif mu des lillahi nga dindi liif ak laam mu des lahu nga dindi liif laam mu des asaxeer di huwa gi imam Pape Samba doon wax léegi mu ni allahu yàlla laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg jaamoom di jëriñ ñàkka daa moom di lor illa huwa kudul moom rek nga ni mooy kookoy kan mu ni alxayu mooy kii dund te faccewul ci luy dund waaye mooy kii dund te dundam amul fu mu déparé waaye alqayyum mooy ki sax ba dakk boo laajoon ki jëkk ci àdduna mën naa maam aadama nga may xalaatal mais am nañu ko jiitu boo ko laajoon koo fa fekk danaan la dégg naa fa ku ñuy wax yàlla waaye buñ demee ba àdduna bi jeex ki mujj ci àdduna boo dajeeg moom boo ko nee koo fa bàyyi danaan la dégg naa yàllaa fa des kon alhayyul qayyum yàlla la allahu akbar yàlla moomu laa taaxuduhu sinatun wala nawm yàlla du gëmmeentu bay nelaw Chérif bis bu jot ma firil la ko bis bu jot ma ni la yàlla subhaanahu wa taala du dajjent bay gëmmeentu bay nelaw ku ñu fi jiiñ yàlla ku ne bu nelaw jotee nga xam ne du yàlla mais coow li bari na ku ne nee nañ yàlla la mais yàlla benn la de laa tudrikuhu al absaaru wa huwa yudriku al absaar yàlla kenn du ko gis coow li bari na Chérif yàlla du am papa yàlla du am yaay yàlla du dee mais ñii ñu naan yàlla nga xamee ni ku jóg rek ñii nee nañu diw mooy yàlla ñii nee nañu diw mooy yàlla ñii nee nañu diw mooy yàlla kenn ku ne jël sa benn yàlla def ko yàlla waaw ñañu fi tuddee woon yàlla ñëpp anañu faatuwuñu te yàllaa ngi fi ba tey kon nag yàlla day doon koo xam ni laa taaxuduhu sinatun wala nawmun te kenn rek moo apte ci loolu te kooku mooy laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum lahu
maa fi samaawaati wa maa fi ard booy laaj yàlla moomu lan la réaliser mën nga wax ni yàlla moomu daal moom li nekk asamaani juróom-ñaar wa maa fi ardi moom it li nekk suufi juróom-ñaar imaam wax na ko léegi man da alladi yashfau indahu illa bi izni am nañu koy firee dàq nafyu man da alladi amul kenn koo xam ni yashfau dana rammu indahu ca yàlla illa bi izni lu dul ci ndigalam ñii ni istifham la mooy man da alladi da nga naan ana kan moo sañ a rammu man da alladi ana kan mooy koo xam ni yashfau sañ naa rammu indahu ca moom illa bi izni ci lu dul ndigalam misaal mi dafa yomb ku wax rek mu ni diw mooy jàpp sama loxo yóbbu àjjana daa yombe noonu rammu am na gaa yi naan rammu amul rammu am na mais ñun ñi naan rammu am na it xam nañu ni rammu am na mais ni ñu waxee rammu noonu la rammu demee wul man nee naa sama sëriñ dafay boo deewee bu yawmal qiyaamee day jàpp sa loxo rek yóbbu aljana déedéet xam nga lan mooy rammu sëriñ mooy examen jot na école bi def nañu examen am nañu at mi ñi at mi nag doomu jaaykatu caaf baa ngi ci doomu jaaykatu mburu baa ngi ci doomu gouverneur a ngi ci doomu préfet ngi ci doomu ministre baa ngi ci ñëpp a ngi ci ñi nga xamante ni ñoo at mi mais am na doomu président boo xamante ni mu ngi woon ci école bi waaye at miwul cérémonie bi ñuy joxe diplôme yi jot na ñëpp daje waaw kan moo yilif njàng mi ministère éducation nationale. du ministère de l' éducation nationale. waaw ministère de l' éducation nationale ministre bi ci boppam teew bi ñuy joxe diplôme yi doomu président de la république mu ngi woon ci école bi waaye at miwul waa école bi génn nañu diplôme ñi at mi teg ñu ni ministre de l' éducation nationale jógal nga joxe diplôme yi est ce que sañ naa jël diplôme boo xamante ni doomu jaaykatu caaf bi la di ko jox doomu président mi at miwul. amul sañ-sañ bi. am na sañ-sañ. déedéet pourtant président ko yilif. waaw te pourtant doomu président la. mais comme doomu président moom at miwul ministre de l' éducation moo yilif école beeg mboolem ñiy jàng président yilif ko mais amul sañ-sañu jël diplôme bii di ko jox doomu kilifaam xam nga lu tax mooy doomu kilifaam at miwul mooy nag yawmal qiyaam loolu mooy ram. moo tax yàlla ni amul kenn kuy ramm lu dul dinañ laa wax jógal waa gouverneur u Ndakaaru ñëw na bi ñuy joxe diplôme yi est-ce que gouverneur sañ nañu teg ko ci fauteuil mu toog ba mu yàgg rek ñu war a joxe diplôme yi rek mu jóg jël diplôme di joxe déedéet ñan lay xaar ne ma comité d'organisation bi ñoom lay xaar ñu ni gouverneur bu Ndakaaru jógal nga joxal ñu diw diplôme am préfet bu Ndakaaru joxal ñu diw